moo tax yàlla ne ku gëm yàlla teg yàlla teg tànkam fu mu ko teglu moo xam góor la wala jigéen la te fekk mi ngi ko teg ci pas-pas bu leer dana am texeg adduna ak àllaaxira te bu ëllëgee lu mu defoon yàlla fulal ko affaire am baax man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kanu yaamaluun moo tax bokk yi am na ci jëmmi nit ñi ñoo xam ne duñu ay royukaay am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu tiitee fu ñu dem lañ fay wax lépp lu ñuy wax ba mu tàggalee nag tiitaay nga jàng njàqarle danañ ko fa wax mën nañ ko faa wax wàcce seen bopp ba wax ko fa waaye saa bu njàqarle dañee ñu mel ni xamatuñ ko waaye am na ci ñoo xam ne li tax duñu ay royukaay mooy saa bu alal génnee rek seen ngor jeex te suñ mag bi nee nañ ko woon diw dafa jaay ngoram mu ne da ko amutuñ koy xanaa waaye ngor kenn du ko am di ko jaay